قد قال موسى قادم القديم لمن هوى تقدم القديم قد قال موسى قادم القديم لمن هوى تقدم القديم يا سائلي عن سبب التعظيم يوم خروج شيخنا القديم من داري تدعى بمكباري بإذن خالق البرايا الباري خرجت يوم السبت الثامن عشر لخدمة المختار في شهر سفر تاريخ بموي junne ki ñetti téeméer ak fukki at ak ñetti lim bi lee wóor su ngeen ma dégloo tey ma dellu yeete ndax ñi nelaw seen xol yi dellu seeti kuréeri mbir day laaji xam lu mu xamul laaj leen mbirum ki leen amal lu kenn amul gumba yi njàccaar laa ngi tee ngeen ne wedam man ko xamul laajul ku xam xaw maw la yam ku toppatul yàlla na toppi waayam baalu ko dal bu mu ko xul fulaayam nan jéem a topp yàlla toppi ndigalam te jéem a daw seytaane xàmmee ndogalam te jéem a roy roy lu rijaalullaahi te jéem a rey lu kullu jaanillaahi alxayru fi maxtaaru wal muxtaaru laa fi lladi nufuusukum taxtaaru xad jaakum min al ilaahi nooru bamba jagoo kurwaala sanda nooru bamba jiyaar ak nooni yàlla jëhra fil barri wal bahri wa naa la dëhra seytaane bànneex ak bakkan ak dunya ku leen fetal daane nga noon yu bon yaa bamba jiyaar ak ñoom jihaadu nafsi boobee sëriñ saa ngi ko naa fi afsi xaataltu fil bari la wax seytaana kab ka bawoo xayral wara awtaana noobul bu engagé ba xeex ca guerre ba niroowul ak civil keroog payor ba wa man yuhaajir fi sabilillahi mut maa ko yóbbu foofa doona lay déglul ma wax la waral màggal ga nga xam ne Seex Bamba yal demam ga taarix ba ama jeysasin mooy at ma moo di lelub sëriñ Basiiru mbég ma nee na la yàlla defaloon kalima fii dëri defal ko Ibrahima ba yàlla buur ba faratal Tabaski ak tam xarit may na ko gaayi Mbàkke bi xidmatil qadimi lil maqdumi fil bari farlu leen ila tandimi la daam wesar ca mbooti yoonu géej ga laay bëgg a way ngeen xam ne Bambaay géej ga boo ko xamul yëral jasaawu shakoor jawaabi abdillahi loolu moo wóor nee dogo nag dem gi wolof nasraanu te kon bi léegi ñépp dem niiraanu ngir booba doomi soxna yaa ngi kaanu di dagu seef yi buur yi faf nasraanu ñoo jaxasoo kàngam yi ak nasraani ñii defi xaadi ñii di ànd ak naari yii doomi soxna daal di sampi daara te dongo yak jigéen ña mel ni saara sire mu ànd ak saara yennu caawo ndaw jaxasoo Bamba rafet ak caawo sëriñ si ànd ak buur yi faf di daani ñele di tux di bon ñele doxaani ñele di wàññulu ñele bandaani ñele di tariyaaxi ñele waañaani góor ñeeg jigéen ñi jaxasoo di caaxaan lam ya gor sabari yépp jaaxaan kenn amatul xaddul li wajillaahi kaa nga ki foore faf di jaanillaahi lislaam di jooy yi kët ba génn gàddaay ci soowu jant fépp mel ni lambaay Seex Bamba daal di ñaan ci barkeb jiini ne yàlla maay sabiyu kullu jiini maay xaadimu rasuuli fi soodaani maay rammu xarnu bi anin niiraani bur yàlla daal di siña jox yonen ba mu siña gaaya dal di jiital Bamba lisaanu xaal dal di waxanteeg Bamba ca saaru Yuusufa mu teeñu yan ba Bamba ne may na ma dalub lislaamu sëf leen ma jóor leen ma danaa ko jaamu yàlla ne astaxlis fu teg li nafsi maa gën a yey ci Bamba doona asi keroog la ñaan bur yàlla yoonu géej ga ngir ga liggéeyal Mustafa may géej ga ngir booba buur yaa ngi koy xëccoog sëriñ si kàngam yi ak tubaab yi naa ko merci addina ak laaxira faf di ko ngaroo ku ne ne maa koy jël te naa sama goro baqaadi moom jaxate naa ko irkan jëngal te jublu bunti buur yi ci kon Cheikh Bamba naa ko asbiyal ilaahu dëran wala ilaha illallahu man yàlla doy na ma te doyloo naa ko maa indakum yan fa du jàng naa ko billaahi man alal du tax ma jeng jàngal ma saaru wër ne kon doo jeng billaahi tallaahi xanaa yow xalamoo laa tarkanu ilal ladina salamoo xaaloo li yarkan mooy jawaabi qaadi Bamba ko tontu woon wa anta qaadi keroog la Bamba giñ banaa billaahi tey fase naa addina jublullaahi aqbalati dunya ilayya qablu wa bi'tuha fazaala an lil qablu wa ba'du an ya atbarat walam amilla li kawni daara zulam wa ba'du li aqbalat wa inni aqbaltu lillahi wa aqamani duma ko ba'da zawji maa ko barta na dem sey ak góor pul ak ñooñ xatta bitul ladhi la dan nasara turra bima la dalla
له لو مقرا ويل لمن إلى النصارى مالا لكي ينال مكنة أو مالا هو ولي دار لا نصارى خديم هد قد هدى الأنصارى إن المهاجرين والأنصار لم يعبدوا اليهود والنصارى كرog la Bamba tee ñi fab yanam ba wettali ko Yàlla ba dem maa yomba ngir bëgg a ram mu jamono yonen ba tuubaali man balaxa moo di yan ba yan bañ yenoon xutba ya ak labdaal ya te atte nuñ ko moo ko fab raw gaaya di ngañ di way te tawatul balaaya suratul Ahwaani la am ci laaya sëriñ si naaqis lañu Bambay kaamil mbër yëpp suq lañu Bambay kaabal man saka fi zalika fal yujarribi wa man yujarrib baabi taqarrubi jaayante nag Yàlla te dootul xàcci rijaal ya séere nañ ko musta sajji loola taxoon Seex Bamba naa yaa qawmi sababu xaybati yaram mu réew mi sababu xaybati ya anna Allah arada an anaala minhu jaaha wa an akuna saafi'an li qawmi wa an akuna qaadiman fi dawmi ca mooma at la Bamba sañ ci bari bi inni xaaliqil baraayal bari fekkoon na taalibe ya gor ca weela mu room mu gor ba góor gu Yàlla yeela ba mu amee juróomi weer fa bari di duggi xalwatu di ñaan lil bari seytaane dem ruuxale koog nasraani ne leen jihaar lay fexe fii soodaani tubaab ba yónnee fa wisun lu kër ga di seet balak doom gis fa téereek warga ca mooma at la Yàlla xar seen xol ya def ci ragal Seex Bamba soppi xel ya ca mooma at la Yàlla xiir borom Ndar mu woo Sëriñ Tuubaa mu wuy si leen Ndar Bamba yebal Maam Cerno Ibra Faati mu wuy ji Ndar di nuru gaynde baati mu boole koog waaju ñu naa Demba Kebe tubaab ba naa leen Bamba lay fa bi ebe ba mu demee Ndar noon ba yër leetar ba ne leen garab wanqaase mooy tiitar ba danaa xolit wanqaase de jiboot ba sànni ca àll ba tasaare tool ba ma Abduloo kalaame koog borom Ndar ak Ibra Fatim Saar ñu dëkke dër dër jortoo ko lam du julbe buurub Ñooro ba Seyxu Malik ba imaamu Ñooro ba Seyxu Abdul Qaadiri Tijaani maqari sama Saajo fil Jiraani ca mooma at la teñ tanor kalaame Seexi Bawal ngir bëgg a fay islaami jarbaat ba moo jébbalu woon dem tuubi ndayam di jooy mu naa ko tuubi ruubi Seex Babakar Cargaan Sëriñ Mormaane Sëriñ Ali Juuf ñi lee ko daane keroog da leen a wopp pencum Lambaay naa leen danaa leen tàggaleek ay laxasaay keroog da leen a boole sol ci wurmbal ñuy kenn kennoo far ba jaangay darmal muy bocce ay gobar di feeñal damm di boole dóor ak yow te amul far jàmm muy bocce ay gobar di feeñal damm di boole dóor ak yow amul far jàmm te naa ba leen Seex Bamba mbaa ma ren ni murid yi yépp ma nga naan ba man ni murid yi naa ko Bamba nas na ruuyi yow ma alas su yow faral tey nooyi Sëriñ Mamar Maane ko tontu booba ne ko dangay kàcc dañuy dem Tuuba xolli la tey tekki sa ndom ak tànk moo gën a yomb lii nga wax noo lànk dagee ne tis penc ma dal di jaxasoo murid ya xaaju mbër ma dal di laxasu murid ya ñëw Tuuba xibaar ko Bamba mu xëy na ñaanal leen ko tas naa jal ba ceddo ya dem kalaame koog borom Ndar mu naa da ngeen mokk ba mel ni aw dër ca yooya at la teñ tanoor nar meelu boobee la rey muse ma ney wandeelu keroog la gàddaay wuti réewam Ñooro di fekki lam du julbe gaayi leeru ba mu demee ba weesu réewam Saalum ñu wër ko mbër ma del si faf ne maalum keroog la fekki Bamba ngir tuubal ko Seex Bamba naa murid yi ngeen jéggal ko ca mooma at lañu ko woo mu dem Ndar mu se walanteer ñëw këram dal koy dar mu dellu Ndar tubaab ba far nandal ko kaasi posan malaaka fa mannal ko mu del si paañ keroog la wuy ji Yàlla yaa ajaban yem naa sitam man Balla ca mooma at la seen ca mooma at lañ jënne Seex ya Tuuba di aayi jëlli ya di aaya tool ba ca mooma at lañ jënne Seex ya Tuuba di aayi jëlli ya di aaya tool ba taalib sëriñ ba daal di fay fa Tuuba ak Mbàkke ciy tey ak a wuuteeg booba ñu daal di woo sëriñ bi booleeg Samba buurub Jolof mu daal di ànd ak Bamba nee na keroog ba mu xëyee ilaa safar Yàlla ko booleeg Mustafa ak ahlu Badar keroog la Yàlla xaati banteeg Bamba ala lisaanil xaali wax ko yan ba laay wa is yamkuru bil anfaali la Yàlla jox Jibriilu bil ahwaali Bamba ko wax Maam Cerno fi riwaaya mënu ko daa xibaar borom wilaaya la nooni Makka ya defoon njool Makka la nooni Mbàkke yi di def njool Mbàkke dañ xaati bante woon alal ijhaari la xaati bante Bamba bil asraari ka yónni woon Muhammadul Makkiyu moo fi yebal si Ahmadul Mbakkiyu bisub keroog la daam rañaane bari fajari gaawu ba maal abraari dajeg tubaab ya daldi yennu jeewal fanaan fa mbóot ya rëy na dun ko
siiwal nee na keroog la jëkk a gis ahlu badar ba mu xëyee su bëgg di béer lañu ko dar keroog la way asmaawu ahlu badri booleeg muqaddamat bu réy bi nasri bisub keroog lay jàng fil qur'aani alal hida ba jàggi noon ya daane inna waliyal ilahu laa yaja na damp naa ne ba ca saalixiina ja ayasa minni lahu inda jeewali iblisa is naa day tawoo bi yaa wali bu mu xëyee ba sonna man waa kokki sandal ma say rambal tubaab yay fokki la wax sëriñ mbay gay sëriñ maamun faal laa yaja yàlla wax ca saaru lan faal isa laqitumul ladina kafaro way leen bu leen dellu gannaaw fal tasbiro le nag keroog ngel mu lam doon rammal jibril la yor gogom ba moom la annal ka annoo ca burdu wax fardu moo doon doxiinu paso bambaay fardu le nag keroog ba mu rañaane kokki ba yenn Luga gisatul waa Mbàkke bur yàlla xaati bante naag moom laaya isa laqitum fi atan ni gaaya keroog la yenn Luga réew ma naa ko te nga fetal jihaar mu naa banaa ko yàlla ne inna laa teg ñu daafi'o anil ladina amanoo ngir saafi'o fa la jullee keroog salaatul asri inda safinati bi xayri usri bum salmalee la tabbi gaal ga jëm Ndar di samandaay ab jant mbaa weeru Badar gaal ga di daw masin ba far di sabbaal subhanahu bambaay boroomil axwaal subhana man fil barri wal bahri maa ajra jawaari wa kullan jamaa subhana man li jaada bi safina fi xidmati li saahibil madina subhana man yuliju fi nahari allayla wal asrara bil ijaari keroog la Seex Bamba fanaani Ndar géej du see jalaañoo ci dënnam Bambay géej ila nabi wajjatu qablu fi ndari maa xat kafaani yal xidaakal kadari nee na keroog ba mu nuyoog borom Ndar la ko boromam daal di wax la muy nar fasbir kama sabara ulul asmi la ñu faqaati bante Bambay mbër mi mu daal di jaari kër Ahmed Quraysin ngir la mu càllaloo ci ñooñ Quraysin Seex Bamba julli na fa ñaari rakka ñaan ko boromam ngërëmal njol Makka keroog la taalif xasida ak asiiru ca mooma at la am Sëriñ Basiiru keroog ba muy taalif banaa xuróoru ndawal borom Ndar woo ko mbër ma muuru yat nag yoroo nga naa ko ñaanal dappeel borom Ndar ak gan am na moo lay appal ranitu billahi anil arbaabi wa bi muhammadin anil asbaabi la Bamba wax yat nag ba wax ko duudu antal bareet ba mooy borom tawxiidu keroog la Bamba ram mu duudu sekk mu yaari waay juram yëppul ko sikk sax na fa Ndar weeru diggeeg aw gàmmu ba mu xëyee la dal di xëy di rammu ñu dal di koy jalax mu dem Ndakaaru ca alxames ja noon ya dollee waaru bisub keroog la njëkk a feeñal xar baax ngir boodu njaay maa béy la woonu cim taax wan ko asiiru ne ko yaa may séere damay liggéeyi lee ma del si jéeri yawmal qiyaam may rammu ahlu barri moo tax damay rammu ji ahlul bahri te fekk ba may dellu si doo fi faatu danaa la fekk Ndar li lay aayaatu bisub keroog lañ ko dugal gaal jéeri mu jëm Ndakaaru Bamba naa mu jéeri allamani rahmaanu fi safina bi annani qadimu dil madina fii laylatil jumaati lañ ko tabbal ci néeg bu lëndëm noon ya naa ko lambal mu lam mu daj ay gobar ak ay rabbu ñu tëj ko foofa dem mu des fa rabbu mu dal di jublu xibla dal di kabbar nee na keroog mënta sujjóot ngir tartar jàng fa saaru Baqara ak Imraani Jibrilu tijji néeg ba lil Qur'aani am na fa yaari guddi lekkul naanul lu dul ci leeri yàlla kooka neenul nee na keroog gis na fa sun maam jaara mu di ko ñaax te di ko dolli daara nee na keroog gis na rasulullahi mu dey ko lool dee su ko xam billahi ku weddi lii laajal Sëriñ Mor Penda moo fekke waxtaan wa keroog mook banda njol màkk naa ko xalamal saxaaba bu tudd am satun li lee xitaaba nee na keroog Jibrilu Mikaa'ilu kadaaka Israafilu Asraa'ilu ñëw nañ fa ngir bëgg a alak nasraani ci xeeti alkene maan niiraani li lee taxoon Seex Bamba naa ca way waa habawtu anum loolu doy na xarwa idaa sakartu saalikal mabita wa daalikal amira wa sabota tarat ilal jihaadi bil armaahi nafsi walakin saba annil maahi tubaab ya woo ko boole kook sandarma bu tudd Ibra Binta Gay ngir wor ma tubaab ya woo ko boole kook sandarma bu tudd Ibra Binta Gay ngir wor ma mu boole kook soxnaam su tudd Aana Fay mu di ko toggal yal na yàlla xëy ko fay borom Ndar ak Ndakaaru dal koy woolu bu tudd capitaine su jënan ko moolu keroog la doon bëgg a jihaar ak noon ya ñool Makka aaya ko mu jéggal noon ya mën naa ko inna laa teg yu daafi'o anil ladina amano yaa saafi'o sax Bamba naa ko hasbiyal ilahu wa anta la ilaha illa allahu lii la nu Bamba ma sa wax fa jaareem ma woy ko man mi sulli ay jalooreem bisub keroog lañ ko génne foofa mu yóbbu feneen mu fekk gaynde foofa bisub keroog lañ ko génne foofa yóbbu feneen mu fekk gaynde boofa ñu boole ko gaynde ga tëj leen foofa gaynde ga mel ni xar mu gis borom ba si tun ñu daal di fay yebal sandarma muy xont gaynde ga mburoog tàndarma ba mu ñëwee fekk sëriñ bay julli njaloor ga wàpp kanamam di molli mu dem xibaar ko kilifa ak Ndakaaru keroog borom Ndar mer di mer na
waaru ila nabi wajjatu fi Ndakaaru dikran bi xat ko kibal makaaru ñu daldi koy yóbbu ci menn mbedd boo léegi yëkk wu ñu yebal way padd mbedd ma noon ya dañu koo karante bisub keroog ruuga la buur garante Seex Bamba ne ba mu tëbee jëm si ci moom wutewul ak boroomi laaf amul di buum ba mu ñëwee ba jib ko faf nërmeelu xul ja ne ballit fa kanam jibriilu ku weddi lii yëral jasaawu sakoor kon te nga xam ne googa góor a mat góor nee na su doon wàlli yu muy fayantoo kon mu alag leen ba xëram ya gantu di daane yel gayneem nga moo rey noon ya Musaa la bal Firawna xotti yoon ya Nooxun la bal bañam ya rey noonam ya Seex Bamba ne moo leen joxoon mbootam ya bisub keroog lañu ko daldi kabla la bay tugal ya ñu ne kooku mag la niroowul ak sëriñ si ngeen daa sànk mboolem rijaal yi moo ci gën di pànk ñi daldi teeral seeni gaal fa waax ba Seex Bamba togguloo fa sàmba laax ba bam sottalee la tabbi wel di marinaaw moo gën a gaaw ca gaal ya mel na ni ñanaaw bisub keroog lañ ko jalax mu way géej ñu naa ko lii nga sànku ngir dangaa léej Seex Bamba nan bisub keroog lañ ko jalax mu way géej ñu naa ko lii nga sànku ngir dangaa léej ba mën ne leen fudul fu yàlla nekkul ba lu mu wuute loola daal laa nekkul ñu daal di koy dugal ca yow ma sabti mu jëm ko naa kiri ci kaw ay parti keroog la fukk ak ñaar ci rakki gàmmu ramu na jéeri tabbi géej gay rammu waxu musaasiri la tabbee mbeex ma keroog la mottali asiiru neex ma daal di defar asmaawu ahlu badri si ña samaana ijajin fil bahri gaa yi badar ya naa ko doo faatuuti wa innamal ahmaalu binniyaati mawtul lazina kabadooni badaloo min mawti nafsi maana aani jadaloo raafaqani jibrilu dul xaysoomi wa saahibul buraaqi fi lusoomi wa jal masiri misla ajjin wa jihaad fil ajri wal yumni wa kulli fi tamaat waktub li al yawma bi jaayin aziim haqiqatal abdi wa bitrudi rajim waktub li al sawaaba fi kulli nafas wa najjini an irrukuni lin najas waktub li al aama sawaaba hajji wa umratin wa li yakun wa najji waktub sawaaba zawri wal jawaari al amali wa li yatayyib daari waktub li al amaana wa salaaha bil ansilaabi rabbi wal falaaha wajal makaatibi taqumu abada maqaama ajjin wa jihaadin lil qidaa wajalluka al jihaadi wa suluki wa rudbi li jumlatal muluki wajalluka al hajji wa kal jawaari wa najjini bihi min al bawaari wajal manaami kal qiyaami ajra wa taqini dunya wa ukhra makra wajal futuriya bihi misla siyam wa taqini bihi intibaan bi haram wajal mamarri zahiran wa batina mutayyaban abdan sukuran qatina yi lépp yit la daam waxoon fil bahri ba muy defar asmaawu ahlu badri moo tax ku màggali bisub tukkeem ba jihaar nga aj nga umra am nga yool ba moo tax ku màggali bisub tukkeem ba jihaar nga aj nga umra am nga yool ba wa hajjatan liman bi duqin irtada hujjatan ala muxaalifin qada la daam waxoon ca Matlabul Fawzayni loola waral màggal ga doona may ni déglul ma netti la yoonu géej ga ñëgam yoroo jawaabi Bamba géej ga keroog la doyloo yàlla teg ca Mustafa ñu may ko yoolub dem ba Marwata Safa yool Makka may ko darajey saxaaba xibla gu Bamba jublu muy Kaaba saxtanil ajja ilaahi tayya wa zawra wal jiwaara fii ka ayya keroog la Bamba yóbbuloo qur'aanu imaanu wal islaamu wal ihsaanu suliba li nuurul lisaani wal kitaab asmaana xidmati lada ahlil kitaab suliba lil asraara bil manaafi'i waxta jihaadiya bila madaafi'i keroog la tudd xaadimur rasuuli xalifatu rasuuli fil wusuuli man zannani xayra xadimil Mustafa fa innani axdimu bi Mustafa man sa'u kawni xadimal Mustafa fa innani axdimu kama Mustafa man yulqini fil bahri rawma qurbati fa zaadani min al ilaahi qurbati keroog la am maqaama Ibrahima fi bahri ma yomb la jël na réew ma keroog la gaal gay daw ba wàllu tisbaar mu jàpp am madam bu sew daal fay jaar dikk taxaw fa kanamam daal koy laal ba ma fasaan jàpp ma daal di am aal ba muy masaa ma dem ba del si laal ko ne tuuti kon mu tàkk far baal ko gaa yi Badar yi ñoo ko booleeg der ba lal ko ca mbiix ma te demul ca bël ba Seex Bamba daal di jàpp julli tisbaar gaa yi Badar maa moomu lii doyug waar keroog la Bamba ma sa feeñal xar baax lu baax du baax ba weesu baax Bamba baax moo nu ko daa xibaar te dul ko duural ku yabbu gëm ku yabbu weddi buural tuubaa liman amana ahlullaahi waylun liman ankarahum billaahi keroog la Bamba robb waa ilan dalos masin barul lena ba weesu mandalos keroog la Bamba robb waa ilan dalos masin barul lena ba weesu mandalos Abdullah capitaine bale moo ko teeru ba woo ca anglais di la kii tuuru yor yor la gaal ge teddi jëm ko naa giri bisab di béer janoon ya naa giri giri ca takkusaan la gaal ga daal di koste dun bu ñu naa tabug mara njay konte keroog la Bamba jëkk a gis kurmaana ak timi nekkul boy ñu neewi maana mu jàll romm ak araag waa Cameroun saa sandara la wàcc gaal
gaal ga ne fa ñuul waxtu la fay taxaw ñu lit mu deqi ila Konakiri tubaab yey soqi mi di la gaal gay teeri fii Karambasa juróomi fan lay am ila Kabla Bisa foofee la daam wàcc fanaan biix sarwali poste bu lëndëm la sore na ba fali mu dellu war ca gaal ga jaari lumme jaar asame jaar Kotonou jëm daw me bu bët setee Seex Bamba xëy jëm daw me romole go ca kaw tubaab yey armée fii la français yam ca woowa waxtu Seex Bamba wey te mus la tiimal waxtu man la kanil maliku inda daaw mi naxat ka faa ni ya anit tasaawu mi keroog la Bamba tabbi géeju Kongo Kabla Bisa la wàcc neema gongo ilan nabi wajëtu fii Kabla Bisa naxat ka faa ni ya adoowan obisa tubaab ya naa yàllay gabong ja ñëw na mu mel ni gay nekk si bi goog dangang na di taxa taxtil mu taxaw suy waaxu te taxti koo taxaw lu way la baaxoo commande nga alkaati yi commandé xameewu leen ku wax mu teg ca waane sandarma rek sandarma ak soldaaru ñëpp ko daaraamal ni gaa yi daaru ñu fab ko jébbal ko keroog gouverneur mu ne ko déplacé nañ ma bu fi teer keroog la Bamba yeesalaat wajjatu lillaahi amdan ma nga naa xaataltu ba bët setee la ko tubaab ba woolu dal koy dugal saxaar ne bun ko wóolu juróomi weer laa dese tey ci réew mi ne kon danaa la yor ne mag nga yow mi Seex Bamba naa ko yàlla mooy saa wéttal Muhammadur Rasul mooy saa wattal rafiquna huna kitaabullahi wal Mustafa la Bamba wax billahi waaye danaa la boole ak commandant boo xam ne nit ku ñuul la def na yat ndang Dudu ma mbay la tudd dëkkoon Sénégal ma nga ca maa yombe yaral nu sunu gaal Dudu ma mbay la tudd dëkkoon sunu Dudu ma mbay la tudd dëkkoon Sénégal ma nga ca maa yombe yoral nu sunu gaal Dudu ma mbay la tudd dëkkoon Sénégal ma nga ca maa yombe yoral nu sunu gaal ñu daal di bàcc Bamba wel di mari naaw mu jàll Kongo bel si Bamba mën a naaw Seex Bamba dellu tabbi fi safina gaal ga ñu naa ko la gabam soreena ila nabi wajjatu fi safina xablu sana yaxludu fil madina gaal gaa nga jëm ba maa ba wey bonaama ko safa waaxu matadi boyaama ansaani yam ci daawu nat bin atadi jumlatama la xaytu nax wa matadi keroog la ku cëbal ba romb booma jàll ci Kongo bel si mel nik ñooma Kongo français ak lu wanga ak bun waar romb na leen bu yàgg moo doyug waar weesu bara siwili ak kabinda ñu naa ko yow mi ndef nga am kabin keroog la daam jàll ba dem maa yomba weesu banaana buuma ànd ak samba bisub keroog la wàcc postub la dima gis bi ni song ya duudu yor di leen duma foofee la fekk ka ñu naa baleesa mu naa ko yaay baleesu am iblisa mu naa ko maay baleesu abdu waañ la danaa la dimbali sa jaamab waañ la baleesa fat yéreem ya yóbbu lo dima ci kër commandant ba di leen tere duma keroog balees rootal na Bamba xanni ànd ak ma seen waa gaal ga naan ba manni jox na ko fay pilim yu ànd ak lankar boole ki daa Bamba guróom du sankar li tax mu wat kàtte ya ama bal sa si dafa liggéeyal Bamba ama jey sa si keroog la Seex Bamba gisee Duudu ma mbay Duudu nga naa ko Bamba bay du sóoru boy Seex Bamba naa ko ndaw du bal am saamaan lee mu ko buusu duusu géej day saawaan Duudu nga naa ko Bamba yow yaa pànk waaye sëriñ si sépp maa leen sànk mu naa ko ndaw du sóoru maasam baayam sakkantumaak ka war a maaseel maamam Duudu ma mbay dal di ne cas kaamil ba téere ba Seex Bamba yoroon kamaal ba ubbi ko dal ci basiril munaafiqiin ba ca mujjug laaye ja xar kanam ba xiin nga jabara delloo sëriñ ba téere ba keroog la xam ne Bamba am na martaba keroog la Bamba dellu ubbi téere ba di seen mbirum Duudu ma mbay ak teeru ba dal ca wala jaala bel ca keefiriin Seex Bamba jàng ko ba weesu moominiin keroog la yàlla atte seen diggante ci alxuraan yàlla rëyëb li jënti Duudu ma mbay daal di tasaare téere ya di sànni taalib ya di xotti yére ya léeg-léeg mu woolu ko di boole quartier ya ak finition ya ak madame ya gàdde ya Isaa mu naa ko tey nga suuxa dër ba di sànni lal ba mbaa mu lalli der ba wala mu naa ko yaa ko yong yaa perdi wala mu ñëw naa ko comment merdi mas naa dikkal sëriñ bi sotti comme ndox mu def sobeek sàngara buusu kon tox keroog la Bamba woolu Sidi Maabo ne ko wutal ma ndox mu laab ak saabu mooy tukulóor ba daa ko maane poste ba Bamba taxoon ba faatuwul ca peste ba moo ko fi daa rootal di duy ay satalaam di doxi ay soxlaam di jokkante salaam Duudu ma mbay aaya ko rootal Bamba ngir bon nga ak kañaan nga fi maa yomba mag naa ko dee ko servi bis bu nekk ak satalaam nay mar di xiif bu mu lekk mag naa ko dee ko servi bis bu nekk ak satalaam nay mar di xiif bu mu lekk si dee naa ko lépp luñ ma fayati ci sama weer moom laa ko faf di joxati keroog la Duudu mere Sidi Maabo dal koy fetal mu may ba dal ba waabo ñu ànd dem la yooyu ji kër gouverneur ñu déplacé Duudu Bamba mooy góor mu ñaani dëppel waaje faf interdit ñu daal di koy licencié njool ma perdi ca mooma at la gëj a def commandant ba na mu dee fu tollu dëkke dang dang Seex Bamba faf di yónni Sidi Maabo mu daal di faf jébbalu def ba waabo Seex Bamba daal di jàll wéy maa yomba waa réew ma naa bu leen fi anni Bamba yàllay gabam jaañi ku wax mu rey la mbaate ñu sànki la na ngeen xam yil la looloo taxoon Seex Bamba am maa yomba juróomi at ba faf yebal si Samba bisub
talaata la fanaan maa yomba la béya naa ko yaa di Seexu Bamba Seex Bamba julli na fa ñaari rakka jaayante fa xayral wara njool makka baayaxtu woo fil bayri taxta sajara wal bawru musbidun wa xawli fajara ñu fab ko yóbbu ko dunub maa yomba moom sambalaw bi njaay si boorub Bamba ñu fab ko yóbbu ko dunub maa yomba moom sambalaw bi njaay si boorub Bamba all bu lëndëm tudd ildi buriki bari xiram lool ñu ma yaa ngi suriki foofee la coy yey wax di yuuxuy xaacu lakki paraan si sibto xay saak saajo ñu sànni leen ci doj wu tudd wiir wiir samba di wiir wiir yi sëriñ bay saf weer Seex Bamba julli na fa ñaari rakka ñaan faridan wa rahmatan wa baraka nee na keroog jamante nag ahlu badar ñu saafu ante ñëpp rang defi gawar nee na keroog ànd nañu jibriilu war ca kaw xay soo mu tey jëmmeelu nee na keroog tuuti badar ja dekki waaye borom garaat ya moo ko tekki bam sel ma leen sàmbalaw be gëmmal xar baax yi ak xiram yi dañ lay jommal si tuut ñu dellu si mu naa ko xoolal xar baax man xiram bu leen ma feeñal ñu dellu leen dugal saxaar ca yoor yoor di sëb di béer ñu jàll romb wiir wiir ñu boole leen ñoom ñaar ca digg bël ba ñu ne fa cundum faf ca digg dun ba keroog la seen xiram ya ser di yuuxu jinne ya bokk xaaji bambay seexu bisub keroog la bamba xut du géej ga yaa baxru waqit laa tusallis géej ga ñun ñoom dañuy wax ak lu yàlla sàkk jàngan wa in min sayte bul ko sikk kun saati rabbin musbidan bul duusu lu dul ragal yàlla mi tax ngay buusu mu set bi anni abdu qad sabba sëriñ bu dul man mas la jaamu rabba nga fi daa labal dañoo mooy yàlla man mësuma mooy yàlla seetal yilla kenn mësu fee ñëw ngir liggéeyal Mustafa kenn mësu fee julli fajar mbaa muy safa kon nag damay topp ndigal toppal ndigal te bañ a far xiram yi bul topp ndugal keroog la géej jafar ba tey du baawaan la béya naa ko Bamba yaa di ndaanaan keroog la jinne ya ne woon maa yomba jibbulu ànd ak Bamba delloo samba bi yataxallaqa alladina azlamoo min jinne asri duna man lam yuslimo jaja yoroog na ba ayoy dongoom ya takku na ko kalira ko moroom ya askiinu xol naa tiiru nooru tamtiir ñu lépp daa siyaare Bamba wiir wiir sax Bamba am juróomi at maa yomba kenn waxatul samba ki dem ba Bamba foofee la samba law be yem mu xayyada sax Bamba ànd ki jinne mu waxida ñu naa ko yaay imaamu awliyaai wa xutbu aqtaabin lil asfiyaai wa qaadimun li xayril anbiyaai wa anta waarisun li sil liwaai keroog la Seex Bamba fanaan banaana dem si ko naa kiri durus qur'aana ba mu xëyee di way ba ku ca bal ba ramu ko bu ma sànni noon ya bal ba man sannani xayra qadimil mustafa fa innani aqdimu bi mustafa man yulqini fil bahri rawma qurbati fa zaadani min al ilahi qurbati keroog la pap bu mag ba daal di kabla borom tugal naa ko sëriñ bu mag la bokkewul ak sëriñ si ngeen daa sànq mboolem rijaal yi moo ci gën di bank ba ma ne leen du ma ñi ngeen daa sànq wallahi ab dërëm du weccib tànk wa qiila rubba rajulin ka alfi wa rubba alfi qiimatin ka uffi ñu woolu labbe ya forum ngir jaaxle ñu ñëw ne delloo leen ko mbaa dul baaxle leeram gi wër na géej gi dem ba penku dem sowwu ànd naa ki kuy yëy penku leeram gi sar na asamaaw fa jabaroot sar na ci suuf dàmme na mulkeeg malakoot leeram gi sar na asamaaw ba jabaroot sar na ci suuf dàmme na mulkeeg malakoot nuurul jalaali jox na koy jalaala nuurul jamaali wan na koy jamaala nooru dafin yat famal mahrooma nooru jalbin yaj dubul marxooma keroog la labbe ya di waar seen faab ya naa leen ma rabbu bey borom wilaaya keroog la fooree labbe yépp booloo jaxat xërëm yi di ko ñaan di moolu ñee di ko enquête di xëbal di nattu ñee di ko mépp ngànnaay ya ñee di mattu bisub keroog lañ ko ba max ca yéer ma dal di ko suul ni gaa yi Ibrahima dal di ko mërmëral di ree di saaga ba dellu seen ñi fekk daam hunaaka quartier ya booloo wër ko daam di julli gaa yi Badar ya wër ko leer yay jolli keroog la way yaanaaru ko ni barda wa inna ni usni fasaara farda Seex Bamba jàll réew ma wéy ba galwa keroog la tàggoo ki na tooki balwa saqa ala seytaane inda galwa to ni xadima man kafaanil balwa tubaab ya jàllale ko delloo daw me mu sax fa weeru koor wa xayra saw mi musul la dox xameewuloon sax baana ak weeru koor wa day durus qur'aana musul la tiim musul la dem maa mooma fu masa romb ñépp xam ne mooma tubaab ya jàllale ko yóbbu ba fëli nee na keroog fépp ko fépp fulfuli fa la waree keroog amul muurum koor juleem nga wéet a wéet gisul geneen góor róofi xat af la nga mënta zakka la Bamba way def muuri koor xat sakka ila nabi wajjatu inda ba fali xable bi ma bihi anaara ma fali way bara sibil i jaari santame fa la nuyoog saamoo di gaaya naa ko mee keroog la dem ma njaay nuyoog saamoo di ànd ak biran si sene waa lux doo di si yaare nañ Seex Bamba no seen ruuya jébbal ko Bamba boole koog seen jooy ya saamoo di jébbal ko keroog doomam ja ahmadu saamoo di la ak ndeyam ja saranke mooy ndeyam ja gis na Bamba seen xabru yaa ngi foofa wër maa yomba sax Bamba romb leen fa wéy li bërwëli keroog la way xadaa'iqul fadaa'ili fa la tabaske mooma at bil iidi róobi waskuru la wan saamoo di
wajjahtu wajhiya tegal daa qurbi la way keroog lakk na xayra qurbi nee na keroog jox nañ ko mbooleem yooli ne aji umra jaari kër rasuuli nafaani naafi'u fii li barwali bima bihi yaxbituni kullu wali keroog la way wasilatu rubaahi fi daaqilil askari lin nusuuhi gis naa minum loqama fi daari salaam téere borom gaawaan ba jox na ko salaam foofee la Bamba joxe Sidi Anta lam taalifoon ca yooya at muy sant booleeg la weñ ba rasulullahi togoon mu barkeeloo ko duna laahi lal baa nga woon gaawaan ba sun maam Anta faatoo ñu teg ko ca mu mel ni jant yóbbu ko deqi lépp maam Mor Anta rubaale ko lal booba sooyi Anta duglul ma wax la Bamba woo li bërwali ci waxi mbër ma lii ma wax du demali dellu bara siwili jaari xulu baa jaari gabam ba woon na koo feekuta baa di dellu yóbbu ko mu romb matadi jaar kantuma romb pagaayu setadi mu dellu wëlbati ku jaari ñuuli ñu ma yanaa ko Bamba yaa di juuli ko fee la Bamba defee ay makaati bi yoo xam ne jommal na dawil kataay bi am na ca yoo xam ne du feeñ ci dunya ci mbooti yàlla yëm la mbooki may yaa soo ko gëmul jàngal ca saawu shakur maalam ya jus ibrahima la ñëpp a jur ko fee la yee salaate woon ma waahibu jigéenu xoorul ayni ñëw akaatibu jigéenu xoorul ayni wal mildaanu ñoo ko fa daa juru kasaarit waanu soo ko gëmul yëral ma tarjumaan ja ba gis la Bamba wax nga xam saa waaja fekkoon na Seex Bamba defoon na jàkka fa fekku quartier ga mu jublu Makka su quartier ga liit Bamba dal di noddu ñuy maaj mu kàbbar noonu ya faf ko gedd capitaine ba ñëw ne Bamba jàkka xewu fi bul nu xatal sa jullikaay bi xaju fi quartier ga wax ñëw tasaare jàkka ja yool Makka ñëw fa ne ko am nga maxraja yool Makka war na ko fa ay ajaa'ibu may ko ndigal mu taalifaat ma waahibu ba mu binee salli bana wa sallim yool Makka tontul ko alal mukallim jibrilu tegtal ko wa duri yaasim bur yàlla tampel ko jumaa yi boppam jibrilu tegtal ko wa duri yaasim bur yàlla tampel ko jumaa yi boppam danga tabax ñaari jumaa ca réew ma te léegi nga dal di dellu yeesal géew ma danga tabax jumaa ju rëy fa Jurbel kenn du ko buddi kenn du julli narmal danga tabax jumaa ju rëy fa Tuuba te léegi nga dem Daaru Salaam ak Tuuba wa jal binaa iya binaa annoori ma daam waxoon bam laata dem Buxaari waxfir li man banoo binaa ahar rafia waxfir li man amaroom bi jamia wali jamii man aanu am ala binaa i alladi bi fadlika tala li folli capitaine ba yebal ko daw me quartier ga ànd ak moom te dootuñ armée tubaab ya delloo Bamba fii kab la bisa gannaaw ba capitaine ba demee xatma bisa zaba anni lawu fii karam basa xablu mubarisi wa anni xalbasa foofee la xuuse marajal bahrayni yartaqiyaani ngir feguy aarayni foofee la naa raqibu ak atiidu na ngeen ma séere yéen a doy sahiidu naa kutubi ma an wa kaatibaani yéenay samay séere ka saa bahraani déglul ma wax la waxi daak saahiri lañ ko defal ci géej jëfil jazairi gannaaw juróomi at ya fii Konaakiri ak bëhruma yamba bila manaakiri foofee la mottalee muqaddamaat ya ba woy ba ak wesar walim naa baat ya yoolam ba wokk na min al xayraati yoolub durus dalaa'ilul xayraati muqaddamaatu salawaatullaahi ala rasuulillaahi duuna laahi mu sépp koo julli ci xayrul xalqi fi zahirin wa batinin bil xaqi bi yàlla nag yàlla bi xayri sakki caw tam xarit ba ca mujj ak Tabaski foofee la tàggoo ki moyo bi nafsi daane fa iblisa bi dooni labsi bur yàlla fóot na ko fa fóotum baatin naal ko fa labbli ko far ko may kun yaquudu lii kun fa yakunu maa urid walaysa yanxooni ya seytaanu marid foofee la tudde xaadimu rasuuli tudd fa abdullahi bil wusuuli juróomi at ya ci la mel ni jant sibti bi ak sam si doy na cant Bamba ko wax jant saful ak baada di ko teree palamtu Bambaay waada wasul ma waayi bala dunniyaati wa innamal amalu binniyaati taalif na foofee téere yi wedam loo yawmal qiyaam tubaab yi ak jumlu taalif na foofee téere yi wedam loo yawmal qiyaam tubaab yi ak jumlu keroog la tàggoo musrikiin ak musrikaat keroog la tijji mangasiini barakaat keroog la boo dammi boole moole keroog la tàggoo musrikiin ak musrikaat keroog la tijji mangasiini barakaat keroog la dammi boole mulkeek malakoot keroog la atte pays yàllay jabaroot keroog la am yoolu mujaahidiina ñu doon jihaaral Mustafa ngir diina keroog la boole zikru zakirina delooti boole shukru shakirina keroog la am nuuru lisaanil arabi faw xa ñanam pon ca nisaa'ul arabi keroog la am barakatul qur'ani wal ilmi faf di xutbu fi diiwaani barakatul qur'ani wal ulumi waxaada yum na ila taxmini bur yàlla may na ko fa may yoo xam ne sa ñépp koo biral bi xayri may ni ne kon ñu diingat ko te kon ñu yàqu ku weddi waaye yàlla yaa ca yàqoo keroog la weer yeeg bisi ak saati soppi ko ay jëmm di xaraadaati di ko dikkal te naa ko noo lay séere yawmal qiyaamati li lee kabiire keroog la Bamba way ca boobee téere yi le bayit gëmmal na jépp foore ma du rasulillahi qaadali sala kama kafaani kulla daxsin si tala xawaytu bimtidaayi salaatu man xaddamoo alayhi sabqan bil aman man dakka fi dalika fal yujarribi wa man yujarrib baa bi taqarrubi man amani
بسوء باب الدرر دنيا وأخرى لا يفارق السرر دون رسول الله جن وبشر وملك ولي يقلد البشر محمد صلى عليه الله في الآل والسب ومن والاه أباني الله بما يسر بجاي ودر لا أضر محمد صلى عليه بسلام من قاد لي بجاي خير كلام مديله في البار ربا كل وسرمدا جعل كسر الكل دون من عبد الله جملة الورى عليه تسليم جميل سورا كروك لجاب بوتي غير يا بولي بلوم دفنتك يلا أم قبولي تويت في السر طريق القوم وقت ابتدائي بخير لومي كروك لجاي نام سكرس نصراني أقيم حراما يدغن سوداني يتجرم يتلتي مباحات بمبا ko jaayante jënne karama silala so xamne xamé ful modiya yawmal qiyam lay xamle mbir yu qodiya keroog la am mbooti xalilullahi matallimam ati kalimullahi modi samana ijajin tarikh ba yalla ko wax ci alquran marhaba keroog la weexal sunnatur rasuli ñol makka yor ko may ko xay rasuli gannaaw ga lañ ko yobbu fi kabla bisa mu jaari bëppali ila karam basa mu am fa ñetti at la mbaaje réew ma nattu ya ak balaya ànd ak buur ma ba nga naa xayru xuróoji ruuxi dañ naa ko foofee moo di rocci ruuxi gannaaw ga yàlla may ko foofee ma xaja waa réew ma jébbulu ci moom fa xaraja keroog la gàddaay fa ñam ne meng ndekete yëg na doj wa dem ne feng ñu di ko wut ay weeri weer ci dunya mu ne meles mel ni newul ci dunya fekk fa kër gu neex a duggee xalwa mu génn leen jël kër ga doy na xarwa hajatu min duriya wal bunyaani li xidmatil muxtaari lil jinaani wa man yuhaajir fi sabilillahi yajid la yàlla wax bi dunillahi kabla bisaala bamba daanee ma koso mu dal di jébbulu ci moom tana koso ab seex la woon foofee tabax na jàkka réew maa nga koy siyaara aj na màkka ku tudd joo jébbulu ànd ak bamba ahmadu maane it gëmoon na bamba moo daa doxal seex bamba lam daa yónnee ca jaya ak ca taaxee num ko yónni li man ma seen moo daa waxal balee saa ca réew ma bamba ko baloo iblisa basiiru njaay jox na sëriñ ba téeméer soxnaam su tudd faati teg ca fanweer sidi muhammad daana jox seex bamba hidayatul rasuli ngir yonen ba sidi muhammad daana jox seex bamba hadiyatul rasuli ngir yonen ba seex bamba yi daana ko jox hidaya ngir na sarif la woon bu am wilaya buurub taraasa moo ko xëy interdit ba faatu foofa boobu buura tardé nee nañu soldaar bu fa tooñ sa buur ba ñu yen la saakul suuf nga war xabroom ba juróomi yoon ñu ne la aj nga màkka nga wax ñu naan la bul ko sikki sàkka seex bamba mas na julli bis yor yor ba tubaab ba bett ko fa yor ba moom tàllalee loxoom di ñaan buur yàlla tubaab ba jox ko ak payam ngir yilla ne ko ma rabbu ab dërëm mooy yàlla tàllal ma say loxo du maay sa yàlla keroog la bamba dóor tubaab ba xaañ ko quartier ga wax tuuti mbër ma gaañ ko keroog la way noonu yee buñ naarum naa mun ko gëmul Seex Bamba ne ko gëm naa ya di li muk nen la waxoon nasraan ba laa li darahima kilay saqaan ba maddu ya di li xayrihi inde junoon wa maddali xayral jalaali wal funoon dërham ya Seex Bamba mbër ma suul ko ba ñu xëyee ñu fab tubaab ba suul ko ñu daal di delloo Bamba fii li bërwali mu ne meles ndekete way na ba fali mu dellu way muqaddamatul amda ak jës bu way ma soob ya yéen nee leen xaa fa la ba woon jaalibatul maraqibi fii aajilin ka aajilin li raqibi foofee la Bamba tawte woon ba yol ma soo xal ko moog yéreem ya dig ca wal ma jul kitaabullahi fil qur'ani tooy na keroog ba yàqu Bambaay waane nee na keroog kaamil moo di gelaba la boole ak yoo ci mu leen ak kutuba keroog la am barakatul qur'ani keroog la raw bii daani ak soodaani kitaabu rabbi kaana lii wa kuntu loo walillahi bi sakantu moom la waxoon keroog ba muy fatamtu bayit yu moom a xasid ak jaawartu keroog la fab jaalibatul maraqibi sànni ca dex ga yóbbuloo mawaahibi ne yàlla maa ngi toppanoo jusooli dalaa ilal xayraati fii nusooli su dellu see fi man te tooyul raaful ma xam ne nangu na sëriñ ba sooful ba mu demee ba naa ko ab sandarma bu tudd Moussa moo ko for jox mbër ma mu mel ni tey la ko sëriñ ba taalif mu xam ne nangu na sëriñ baay aarif keroog la taalif rabbana axrijna min hazihi alqaryati isxarajna ba mu woyee ba ca ilaa tubaaya wa salliman daaru salaam fabraya Seex Bamba listixaar ko fil qur'ani ca saaru yunus la daa xarfaani wallahu yad'u ila daari salaam la Bamba dal ñëpp ne mu duna malaam mu daal di xam ne at ya muy jihaaral fil bahri mat na noon ya duñ ko gaaral looloo taxoon Seex Anta dem ba Congo fekk Sëriñ Tuubaa ne leen ma gongo looloo taxoon Seex Bamba jaar Daaru Salaam ya ma ko doomi di joxante salaam bisub keroog la ko borom Ndar kabla mu ubbi téeréem dal ca fakka kabla mu wuy ji labbe ya ñu naa ndax gar la ne ko ñibbil Mbàkke Bawal sa kër la loolooy juróom ñaari atam fil bahri loolooy juróom ñaari atam fil bahri yu teg juróom yenenti weer lil barri daxawtoo min qabli ama aysasi wali qada ajiya ama aysasi daxawtoo min qabli ama jaysasi wali qada ajiya ama aysasi labbe ya naa ko nan maro ya muslima keroog dañoo booloo ba seynu muslima seen papa ñëw jox Bamba daa ak xalimaam ne ko siñeel ne doo jihaar yaay sunu maam mu naa ko inna allaha teg yu daafi'o anil lazina amanoo ngir saafi'o saa xalimaay sama kënum ma daafi'o moo foo ko kun ci laay defee manaafi'o keroog la Bamba siñeel radd ak naasiru to mu ca biir ba daldi muslu
kafirun keroog la yóbbu daaja boole xalimaam ne wasalit la ku xarek nit jàpp jàmm bisu keroog la Bamba rikki barke ci seen araf ye kenn du dootul marqué loola da daan masa fabal nasraani yërëb juróom yetti atam mooy waane butul la si la daan nasaara turra bi maa la dellahi loo mutarra keroog la Bamba buur min al buxoori lil barri moo yemal mu hóor al xoori keroog la yàlla xaati banteeg noon ya ci Seexu Bamba daal di leeral mbóot ya wan leen fa ahlu badrinil usuudi ñu kaala woo méteel ya mbàkke duudi mag naa si maam mi bi ay dil jundi daaroo maxi la dàkki leen di gayne di nasri naa xasaaru jihaara maa xuyoorihim dañuy siyaara wa xaafa minhum al ida wa maalu li salmi kulli aasidin amaalu laaye wa in udtum tafal ca udduna la yàlla wax yéefar ya ak nasraana su ngeen defee la ngeen defoon nu defati la nu defoon su ngeen deful dun defati su ngeen waxee la ngeen waxoon nu waxati la nu waxoon su ngeen waxul dun waxati ku weddi lii nga laaj ko Moodu Sall meetar ma song la moo demoon ba jàll bisub keroog fam na mu bambaraaya saraqu siidi maa ba mooy riwaaya moo ma ko doon xibaar bi dooni sànni am na fa yetti addu dóor du jànni ku weddi laaj Seex Moodu Lo moom dagana bam laaj Seex Bamba booba sore na te yenn kokki guy bi saf talaata la mucc géej ja bañu naa xat maata ba weer moo del see ca déwén ak bis ba la soog a seeru Bamba ngir pas-pas ba mu jaari bañul jaari wàllu sige coor jaar karaban way seeji joolaaya di buur jaxala man ni la dox jëm gaawu rom mu seder li yong fanaan fab gaawu te yëpp a sar li yong ba jàll béré bi laaj fa Sëriñ Tuubaa mu weesu arab yi dox mën a rooye jaari kër paran la wo wàcc karam ba boo fanaani kër le wo dox mën a rooye jaari par karam la wo wàcc karam ba boo fanaani kër le wo te yëpp laa ba romb kab di bal ma di seen dunub tabuk te naa lambal ma te yëpp a romb Cameroun ñooñ kormaan ak timi nekk boo ya naa ko soodaan mu romb leen te desu jëm beex sarwali laaj fa Sëriñ Tuubaa ñu naa ko bëfali mu way karam ba saa ba waxa boo saa te fesu weesu abija wër soo saa doxa xaraa te fesu romb wii daa la te fa Seex Bamba ñu naa waxee daa mu war ca gaal yi jàll jëm legoo saa jaari ca réewam ak a sàkkib koo saa te yëpp a romb batta jëm du waalo di laajte doomi asawaalo portu nuwaak sidikima romb na leen wàcc gabong ñu naa ko ma keroog la laaj Seex Bamba nam sa kiita mu ne ko wéy na ko nga naa la siita kooka tabax taak Sëriñ Tuubaa ya fa daaru mën naan moo rawoon ca gaaya mu dal di way kab la bisa laaj Bamba ñu naa ko yàlla jaa ngi way maa yomba mu dal di jaar lu waa nga way maa yomba foofee la Moodu Lo siyaara Bamba toog na fa ay weer Bamba xëy yebal ko mu woo si Siidi Anta Jaay tefal ko ba mu ñibbisee la Bamba waaj leel barri yaa ahla barrin woona ahla bahri bisub keroog lañ andi wel di mari naaw saxaar la moo raw gaal yi mel na ni ñanaaw ñu dal di teeral pàkke wel di masiyang te tudd moom it yaari gaal yëpp a ngi rang ca mooma at la lamp yónni gaaya ñu seeti Bamba yët ko ay hidaaya Ababacar Anci wa Ibra Basil ak Abdoulaye Nour Modou Fall mooy waasil Cheikh Ibra Fall moo leen yebal maa yomba ñu yóbbu ay hadiye yët ko Bamba dem nañu maa yomba ba dem Konakiri si yaara Bamba yor hadiye ju bari Cheikh Ibra Fall jëbal ko par taawam ba Ahmadou Fall mu di ko taalal taal ba ca mooma at la ko gërëm ba may ko doomam ja soxna Ummi Mbàkke fal ko Cheikh Abdoulaye Ndour moo yoroon leetar ba yët ko borom saab lamp yor tiitar ba ca mooma at la daam digal maam Cerno mu sanc daaru am fa mbooti xarnu ba Abdoulaye di dellu min Konakiri maam Cerno jox ko hadiyaam ak a bari booleeg mi nam taawam ba Amdil Mustafa Cheikh Bamba yor ko mu ne Cerno xat wa fa ba mu demee Bamba ne Abdoulaye Ndour jóg naa bi isnillahi yàlla mooy buur demal ca gaali géej ga tànn fulku ca mooma at la door a àggal fulku mu tànn gaal bu taaru mooy pakke ndulo kawam ga ñuul ca biir ba weex maaw yebbulo ba mu ñëwee ne Bamba tànn naa gaal mu ne ko yàlla tànn loo na mag gaal ñu daal di fab yére yi yëpp boole yóbbu ca wax ba labbe yaa ngay xoole Cheikh Bamba daal di tànn wel di masiyong gaa yi Badar yaa ngay bijjanti defi rang tubaab ya teeral fa keroog ay mannuwaar yu gën a taaru yooya moo doy ak waar di France la waa France daa teeroo mooy dem France baa gu ñu naa Basteeru ba gaal gu tudd Wildira ak Canada ñoo daa ba woon Ndakaaru jëm Kabinda parce que nduloo ki la Gabon yëpp a ngi teer yi man waar la ñu amoon yiy day weer ak surisil ak bu ñu naa Atosa ñu daa dugal ñay aji laajal Muusa gannaaw ga lañ liggéey lu gaal gu taaru bu sooli yàlla tudd mooy Muxtaaru bu sooli yaa gën a rafet ca gaal ya bu soolu naa gën a rafet ca gaaya déglul ma wax la bis ba Bamba tabbee ca gaal ya réew ma naa ko yaaraw labbee jamaal ja ak jalaal ja wër jëmam ja muy saf malaaka boole koog jomam ja alkaati ak sandarma yaag ñay garde di ko bijjanti njool ma mel ni gayne keroog la waa li bër wali yeddante di balu ak Bamba tey bijjanti keroog la waa ji sopp Bamba jébbulu ne ko bindal ma dénk yow mi sebbulu mu ne ko laa ilaha illallahu muhammadun arsalul ilahu mooy gën ji lépp luy bawoo ciw làmmeñ saxoo ko sàmm say cër ak sa gémmeñ juróomi wayi la ko Bamba dénk xamal ko max naa yeba fab ko dank fa kullu di tawajjuhin li xayri man yahul umuru wal fi'al wa zaman fa laysa ta tawajjuhin li faida wa nafsu li babi naarin qaida man tawajjalu li xayri ma atabi man istaba mukarrama
سيدنا محمد صلى الله في آله وسلم من أبداعنا فأبدا لا يتوي خير الندم يبوء بالنار وزلة القدم يلبيت لبام تقدر يوما تبي جعل مول بنا قجوما متنمل بمسيون فساسا كتير قد بغاس لا مساسا سبام مدكنا بسب الأربعة فيلي برولي على النبربا ينكرو سوفي غبون سجوينا جرجام يالا غمودا أم جينا جيج دي ببغي دي فور دي دوسو جنة يجيبلو دي سر دي بوسو دجا غرب يناكو نولي سيري يوم القيامة مع البهوري يوم كرانو كو مداي باتين يدوتو تكي كل دا بروم كن غاي بدر يور كو موي بندارو ليرام غا جولينا بسر دكارو دوانو نان كو موم غا تاي جنانا مالكنا كو دو خرف نيرانا سيري سي موي ياري بيت يي بامبا wax ajana sawara ma ko bamba ila nabi wajatu ma qad aghlaqa bab jahannama wa anna khalaqa hutu ila al muhtari ma qad fataha babal jinani wa ilayna fataha gal gadi daw masin ba fardi sabal subhanahu wa bambay boromil ahwal sahar ga yennu da fanan kabla bisa fayqa al khamaj janon ba bisa al muntaqa wajatu fi kabla bisa mahagafani ya ado wan bisa ñew ga bam fanan fanam sakita yenn bare ma mepp na odita rew ma di sargal bam na ko marhaba ahlan wa sahlan yaay boromi martaba fa fe la bamba ji sa junni séq ak tënk yey mas masi mel ni soq mu laaj ñu naa ko mooy ganaar ga làqu woon te sa gannaaw ba nga fi jaaree la xewoon boobee ba tey waaju ca yàpp faatu moo tax ñu gir xarbaax yi lay aayaatu Seex Bamba naa leen ak sa yëkkoonu murid yi saadiqi may maamoonu bisub keroog la njaga càmm ca gabon jébbulu jox ko ñetti téeméer ma nga rong soxnaam su mag dolli ca ñaari téeméer ku tudd maan yaay joxe ñetti téeméer ku tudd laamin jóob tafal ca téeméer ca ngoon mu dellu si tafal ca fanweer bàyyi nam sa kiita joxe ñetti téeméer jébbulu waat ci Bamba réew ma par buur mu jox ko gaal yu juuge mboolem téere ya booleeg wali su der mu def ca yére ya limal Suleymaan Konte ak Banda Touré juróomi téeméeri dërëm lañ fa are Ousmane Gabon la bàyyi ba jébbul nu joxe mboolem këram gannaaw ga lañ ko fa joxe bàyyam da koo dugal saxaar ak la Gabon takkal ko ab ticket mu ñëw yorul li bon keroog la Abdoulaye Sylla daanu daldi na jaañañ waa Gabon ñakaanu jox na keroog Seex Bamba fukki li bi door ak ñetti téeméer waa këram ña soog a boor soxnaam su tudd Xadi jox ko téeméer tawam bu góor dolli ca ñaari téeméer limal jaraaf fay ma nga dëkkoon baa may keroog la jébbulu di bes ba si jooy ku foora foor la woon boroomi kurba Bamba ko jot tàggale kooki balwa bisub keroog jox na sëriñ ba téeméer boole ca ñaari tappi kooka moo foor neel ma haram yaay dellu teg ma kule jeey jébbulu nañ ci Bamba waay nee leen cey jox nañ ko ay hadiya booleeg ruuya na Bamba tuubi ruubi moo doon jooy ya Ababacar Njaay teg ca dem ba kule bi yi gaay jébbuloo Gabon ba nañ abee yi hadiya goo Gabon jëm Tuuba ci li ma xam yal na nu tabbi Tuuba hadiyati safar la daa Konaakiri lil Mustafa al maahi bila manakiri ku weddi lii nga dem ko laaj Ahmadu Lo moo àndoon ak sëriñ ba moom la sant loo mbaate nga laaj ko kañu naa Abibu ñoo ma ko doon wax bul di weddim ceeboo Seex Mustafa ko yebaloon Maayomba mu daldi dem ci ndigalal Seex Bamba saxaar gi xëy teddi ilaa Ndakaaru sëriñ ba mel ni jant ñeppi waaru ñetti fan ak ñeneent Bamba ne jalañ waaxum Musaa Siri ne gàcce ki marañ ci ñetti fan dib daawu weeru Saxbaan la ne jalañ di buusu mel nim saamaan la béya naa ko Bamba yaa di ndaanaan Tijaan ya naan la béyka Seyxu Soodaan mu romb leen borom Ndarab Ndakaaru yebal ko kër ma paate mbay ngir waaru ma paate mbay yóbbu ko kër gorom ba mooy musa yee jàmbaayi fóoru xoom ba ma taate mbay yóbbu ko kër gorom ba mooy musa yee jaañ bàyyi boor forom ba loolaa taxoon Moor Jaañ tabax fa jàkka am na la seen donoor di waajal Makka Seex Ibra Faal daldi ne jaat fa Bamba daldi ko boot yóbbu këram mooy bër ba murid ya ree ba képp ku bay taxaajo di xaqtaay murid ya jooy di xaajo murid ya ree ba képp ku bay taxaajo di xaqtaay murid ya jooy di xaajo bis ba Sëriñ Tuubaa fanaane Lambinaas bëgg nañu mbég moo xam ne jooy loona faraas Seex Ibra Faal jébbal ko mbooleem kër ga ak lal ya ak baraag ya naa ko mbër nga keroog ba Seex Bamba xëyee di dem Ndar la ko sarax Seex Coro moo ko def kër alhamdulillahi ala qudumi xadimi xayril xalqi bil maqdumi taarix ba lim naa ko mu tolloo kasasi mi mbég a fay naqar wa woon ca jay sasi déglul ma wax laati ba Seexu Bamba gonte fa Ndar jëm daaru yenn ba keroog borom Ndarab Ndakaaru ak Ndar ñoo ko siñeel ëhlu Badar daal koy Ndar ñu ne ko dellul Mbàkke mbaate Tuuba tey fu la neex dëkkati doo Ayyooba bisab talaata benn fan ca koor ga ca kasasin la gonte Ndar ciy góor ga murit ak ab Tijaan ak ab nasraanu ñëpp a nga ànd ak dànk saa bi daanu mu wàcc gaarub Luga réew may teeru
mu jaari kër Seex Coro may saqiiru am fa àllarba alxames ak aljuma waa réew ma naa ko marhaban seexan jama la dare njaamur jàpp réewam waalo ñu kuy siyaare doomi asta waalo Kajoor ne këj di kañ xadiimal Mustafa waa kokki ñey sargal si bàyyi Mustafa bisub keroog la soxna Fatima du maam andi sëriñ Basiiru muy siyaare daam sëriñ Amar Géy moo ko jël si kokki ci ndigalal Seex Bamba doona sakki keroog la Bamba naa sëriñ Basiiru insha rabbi dana def nadiiru keroog la gonte way fanaani jeesi kër jolo siise xëy taxaw sannoosi daaw ba muy juróomi fan ca koor ga foofee la sax ba yàlla jeexal koor ga keroog la wax sëriñ si rek waa sanna war ngeen a sant tabbi ngeen aljanna ma du rasulillahi rabba kulli wasar ma den jaala kusran kulli ma du rasulillahi qaadali sala kama kafaani kulla zaxtin qitala ma du rasulillahi saara junna li an adan wali ataba janna yana sëriñ si rek bi sannoosi ma ne su ko xibaar si waa xuruusi bay xaral na gëgëlem la daara daama ko daamel daam ya baata may dox foofee la Bamba woore weeru koor wa foofee la fay jahannama ak tàngoor wa ca laylatul xadar ja Bamba naa leen mu nakkir ak nakkiru xàmmee nañu leen a julle si yuhibbu ni yab yabdu ya mu wujooy suma daata bu yabdu keroog bisab kore ga alxemes la Seex Bamba naa mosa ni leen lii mos la korite gaanu dàqaloon aljanna ku weddi lii nga laaj ko góoru sànna Seex Bamba naa sa koriteeg sa noosi moo fay ga woon ca ba bële kib koosi musul di xadd mus la dog ca galwaa musul di natt muuri koor ngir balwaa xoroofu xat ab la xamanta zakka la Bamba daa def muuri koor xat sakka wala fi ne bitiw ja fay na mbaal ja ñemtale daal di bàyyi gàcce dee ja ma wax la bis ba daam xëyee sannoosi jëm si ci réew mi bëgg naatal suusi gaawu di ñetti fan ca weeru kori wa la Bamba gonte foofa ànd ak fere ya jullee timit bëggal sëriñ Galaay Jaw boole ca julli geega naa baleen jëw fanaan si Makka sàmm baaba booba guddig di béer jamel ni ñëw na Tuuba fanaan si Makka sàmm baaba booba guddig di béer jamel ni ñëw na Tuuba boobee la aspirama baabu faatu Seex Bamba ram mu ko li lay aayaatu ba mu xëyee la daal di ñëw Mbàkke Kajoor yenn fanaan dellu fa yennul waa Kajoor bawal di walwali Kajoor di jooru di way Sëriñ Tuuba mu daal di muuru baagul di bég di bàkk Bamba mbër ma si girlu soo daagul de ñàkk koo wor ma keroog la Bamba gonte foofa altine waar yo ma naa ko ñi la xam ñoo fi tane mu jaari kër Sëriñ Masamba Xari Jóob na jaayi Seex Basiiru kaasibul kurab fanaan fa yenn fa bégal waa bër ba gontu fanaan ñaxal guddik àllarba Sëriñ Mataar Mareema Silla taar ba moo ko dalal moo tax mu seexal taw ba bisu keroog la soxna Faati Silla de Seexu Bamba bool yi foo xay Silla ma di ba Silla sabaqal kibaara maa si xaari fa walaa yu baara sax na fa fukki fan yi mat di baawaan ak ñaari fan waaree ma mépp saawaan gan nga mënee su ko xibaar sembal na benn fan ak Firdawsi daarul janna foofee la kàng ya koore ya kàngam ya fekk Sëriñ Tuubaa di bon tenkam ya Sëriñ Masamba Xari Sillam Tayba keroog la nos ruuxam nga jox ko Bamba keroog la doon yalwaan si ab sa jaada Sëriñ ba toog ca kaw na xat jaada keroog la doon yalwaan si ab sa jaada fekk Sëriñ ba toog ca kaw xat jaada ba muy nuyoo daam ne bu leen ko jànni daal di ne cas tabi ba daal koy sànni keroog la daal di daanu jébbal Bamba ruuxam nga daal di woolu mbooleem Tayba keroog la daan tasaare daaray ci mu leen sëriñ ba jébbulu ne gaaya nangu leen sëriñ ma Silla ndaa keroog la daanu Seex Moodu Fallu Silla daal di kaanu sëriñ ma ñaaw Silla musiyu ma kaang ma ba woon na daara jenne Bamba ñaag ma Seex Bamba tas daara ja jox ko daaru wutal ko ay murid mu gën paawaaru mu yëpp a jébbuloo mënee su koo lim soo woo ki penku bokk nañ ne maalum mu yëpp a jébbuloo mënee su koo lim soo woo ki penku bokk nañ ne maalum Seex Bamba xëy yennu si kër ma numbe sëriñ ma Samba mag mu Seex Bamba xëy yennu si kër ma numbe sëriñ Matar Samba mu mag ma dambe moo ko dalal keroog ba ngoon mu gontu keroog la ñëw Daaru Salaam di sant alhamdulillahi ala xudoomi li asi daari bila kuloomi keroog la nit ti fan ci weeru kori wa ñor Anta Njaay la xasu ànd ak góor wa bii bis la Sidi Anta Njaay di màggal Daaru Salaam maa la ko wax maa mokkal man la ko taarix loo keroog màggal ga ñibbisi gaanu fàtteloo woon dem ga ku weddi lii nga dem ko laaj Seex Mbàkke tawam na jaay Seex Absa moo ko fekke moom la borom gaawaan yebal mu wooma ànd ak sëriñ dànk ma ñëw mu reema keroog la naa ma taarixal ma bis ba Seex Bamba ñëw Daaru Salaam mooy bis ba ngir Bamba mas na ma ne yaag borom saam yéenay samay safaan fa kay boroomi jaam ngir yéen ci bànneex ngeen di yëg ci yàlla ci jaxasoo ngeen di kaweet fa yàlla man Bamba nag wéet ak na tooki balwaa
ak i naqar lay yéege dem naa galwaa moo tax mu màggal bis ba muy dem galwaa di tiis ya ak naqar ya ànd ak balwaa naqar wa am ca at ma Bamba yi dem géej dootu fi am seex boo dajel dee la ne ngéej mbég ma amoon ca at ma Bamba ñibbisee dootu fi am Daaru Salaam la nu gisee man Sidi Anta Njaay bisam ñibbeem ba laay bëgg a màggal ngi mbégum soppeem ba su màggalee naqar wa ngir dogal ba ma neen ma màggal mi ngi ma ngir bisam ba xanaa la màggal baati nag tukkeem ba moo war a màggal saa iras ñibbeem ba bis bi la laay màggal lu moom laay woote mooy sama bis fa yàlla bul ko uute bis bi la laay ma taarix lu moom laay màggal waa ji ko màggal màgg dee ko màggal bis bi la laay màggal lu fii Daari Salaam waa ji fi ñëw suy dellu am xayra maram bis bi la màggal naa ko lil xadiimi ak daraje njool màgg kay mag doomi te Bamba moo ma ko digal fa Tuubaa maa ko siyaare laaj ko mbooti bis baa moo ma ko màggaloo bi isnillaahi wa bi rasuuli bi duunillaahi bisub keroog Alaaji Mbàkke Buuso laa doon siyaara Bamba faf ma buuso lii la ma njool Anta waxoon man Muusa du ma ko duural ngir bisab aboosa Cheikh Abdourahman moo ko naaxloo bis ba di nitti fan ci kori moo doon bis ba ca mooma am la naan moom ak mam balla na ngeen ko taarixaat bu soobee yàlla man siidi ren laay mujje màggal daaru keroog bisab gaawu la maakat waaru keroog la soxna ànd wër xabroom ba mu ne ma fii yëgal ne mooy barab ba mooy sama tax ma Seexu Bamba wàccoon ba mu ñibbisee loo fi dagaan dajekkun yan ba ñenoon Seex Bamba min Konaakiri fii la ko yen ni ko bilaa manaakiri ndekete moom xam na ne mooy xabroom ba moo tax mu faf tabax ko wër na rumba ci yàlla laa ilaha illallahu muhammadun arsalahul ilahu Seex ya xamoon Seex Bamba xam yi faddu xam yàlla xam yeneen ba xëy nañ faddu kenn desatul ku dul ku mel ni njàmme ci yàlla ji jamono maa ko jommi bakkaar bi ak bekkoor bi ànd saawaan kenn dootu gis ku mel ni Siidi Gaawaan kéefar gi ak séefar bi mel ni nasaraan kenn gisatul ku mel ni Abdurrahman peese bi ak karne yi mel ni Arno kenn gisatul ku mel ni Saamaam Cerno lépp lekk lépp enterré tey marché noir moo xew ku deeti Seex Masamba di noir kenn dootu dem ci jàkka ànd ak ilimaan ku deeti Seex Afiya fab di ilimaan kenn dootu bay dàggane daam fa xabbaan xanaa di lef société mel ni nasaraan kenn dootu way di jàngalee ka taalif ne Seexu Mbàkke Buso moo doon aarif kenn dootu feeñal fi le ngiram tërbiya kuy deeti lamp fal ma feet noon tërbiya wu yoonu tërbiya ngi jooy naa noppi kenn defatul addiya fab ba noppi addiya jooy na nee na luñ may laaje gannaaw ba duñ ma jox borom jumaa ji sa si jumaa ji buur na ngir watiir ya ak bàq yaak médaille ak tiitar ya ci jamonoy Alaaji Fallu Mbàkke la doomi Seex dem million ci banque amaana kuy dem million ci banque maamam amul fukki dërëm fa Mbàkke amaana kuy kornoy dawal watiir ya te maamam moomul fas mbër fa réew ya amaana kuy tabax di sol médaille ya te maamam mësta lekk ay hidaaya moo tee ñu sante ko borom jumaa ji ndaxte mu yokkal leen xadaa alxaaji taxawlu naa yàlla na Sëriñ Tuubaa na defal sunuy mbir baatinan aw baana amina amina wa sallallahu ala nabiyina wa mawalaahu muhammadin wa alihi wa sahbi wa kulli muntamin lahu fil hisbi wa radiyallahu anil qadimi an talamidati bil maqdumi wassalaamu alhamdulillahi allazi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana allahu subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin